Moustapha Diakhaté nag dégg naa gars yi téye nañ ko parce que mag moom bu réewee moom lu ko dal rek baax na mag mu réew lu ne koy daal ci àdduna te Moustapha Diakhaté dafa réew parce que fii la taxaw bañ ko waree jàpp sax daa yàgg fii la taxaw wax ci lu mu wax ci yonent bi ñemewuma cee dellu yàlla bu ma ci dellu sax ci yonent bi boobu lañ ko waroon a téye parce que xam ne kii daa bonto daa alku yonent bi nga xamante yàllaa ko wàcce muy ngeen gi mu ne moo gën doomu aadama yi yëpp mu nekk fii ci suufu àdduna nguur jay ko muy ak reewane muy wax ci loo xamante ni ci yonent bi kenn ñemewu rafetlu ko kenn bëggu koo dégg ci sa nopp moom Moustapha Diakhaté tey dégg naa gars yi nee na tey nañ ko xama démb yal na fa yàgg moom Moustapha Diakhaté yal na am juróomi retour parc moom Moustapha Diakhaté